tey dañuy jàng naka la ñuy réparer julli te tey dañuy wax ci ba'da salaam. li nga war a njëkk xam mooy ba'da salaam pour nga sujjóot ko faaw nga yokk ci julli gi du ci mel ni nga doon julli suba ñëpp xam nañ ni suba ñaari ràkka la nga juum doole ci beneen ràkka da ngay sujjóot ba'da salaam. laataa may continuer maa ngi lay ñaan nga abonné nga partager vidéo bi comme ça bépp jullit daal di ci jot di ci mun jëriñu. bu loolu yëpp weesoo fal nabda comme ni ma ko waxee ba'da salaam pour nga sujjóot ko faaw nga yokk ci julli gi comme par exemple nga doon julli tisbaar nga war a jàng nànk nga juum jàng ci kaw dangaa yokk ci julli gi da ngay sujjóot ba'da salaam. léegi naka lañuy sujjóotee ba'da salaam c'est très simple da ngay julli ba julli gi jeex nga sëlmal wax assalaamu aleykum wa rahmatullah bu ko defee nga indi yeneen ñaari sujjóot taayawaat sëlmal ba'da salaam bi daal di jeex. donc saa yoo yokkee ci julli pour sa julli wér faaw nga sujjóot ba'da salaam. ñu moytu koo jaawale ak xabla salaam moom nga xamante ni balaa ngay sëlmal ngay indi yeneen ñaari